sama rakk ci borom nga Angleterre bëgg Mame Ndiaye Savon fan yëpp yaa ngi fi ñëw di jënd jóge ba Angleterre borom Angleterre mbokkum ndayu Marie-Jeanne sama waa ji sama rakk ci presse bi xam ngeen ni lii yàlla rek la lii yàlla rek la te yàlla nag lu mu def jàmmunu ci dara sampum yàlla ku ko jéem a sempi barke alxuraan yaay daan wàcc leen raw xeer yaa nga ne 130 000 la am na 120 000 am na 100 000 coupe carré yi lundi lay ñëwaat damay insister ci sama rakk ci sama waaj damay insister ci sama rakk ci sama waaj bugguma sax man bu may ñëw ma di ko fi fekk man damay bëgg bañ ko fi fekk ndax cofeel gi ma am ci moom dafa ëpp je préfère que du ma ko fi fekk ma def li ma bëgg a def daal dem ñibbi du ma ko tàggu su may ñëw du ma ko tàggu su may dem du ma ko tàggu barke yonent bi l'union fait la force from Gambia borom Angleterre mbokkum ndeyu Marie-Jeanne bëgg Mame Ndiaye Savon Marie-Jeanne mi ma la yekkal nag yekkaluma yekk bu forox dama ni ku amul njëgu or boo amee 50 000 francs ba 40 000 francs boo ñëwee fii boo takkee ñu ne la gold bu piir nga takk réew mi nappante rek ka fi am coupe carré yi lundi lay ñëw inshallah teel ma iPhone 17 la Wally Seck ma ko may teel ma ñëpp a ngi may dégg teel nii ma ne namu naa la waa Gambie am insistel kaay wax lu baax sama rakk ji déggal lii Fall aw bu sa jeexee ma jëlal bee ñëwal nii dama ne yow boo waxee war ngaa mën a wax waaw ndax fa tubaari kàlla macha allah kera war a takk tukki dem bala abbee teg doo bañ déedéet ndax sàmmkat bay ratt meew mi moo la gën a xam kuttuma ca pokkataanu gileem gi waaw loolu dëgg la nga baax nag bari jom bari maanaa bari valeur teg ko ci bari valeur nekk nit ku baax doylu teg ko ci ndax yow Serigne Bara Fallou moo la def boole ci doylu bi ba pare nag nga doylu bëgg sama jëkkër bëgg sa jëkkër lool papa booy jinne di sëy normalement di sëy normalement pantre bee ñu ma teg pantre bee ñu la teg 12 ans fa lay toog fa ngay toog ba dugg 100 ans ba dugg 100 ans di sëy normalement di sëy normalement di togg ci mbana yow di togg ci mbana di yekk ci booli di yekk ci booli ñëw dooleel sama rakk ci ñëw dooleel sa rakk ci Mame Ndiaye Savon ku ko laal laal ma laal am na ñoo xamante ne du ma wax ak ñoom barke sa xam nga lu tax doo wax ak ñoom benn xeer am na yow boo bari jom bari ful bari personnalité bari valeur bari fayda njool bari jom njool nga njaar njool jaabaar njool ñu naan 1 rafet 2 bari six 3 nga daal di six bi xale yi def waay defit la yow laay la fii la xewe déggal lii kii nag waaw Angleterre la jóge barke Cheikhul Khadim yow bul waat ndax loo wax dëgg la ndax Mame Ndiaye Savon billahi wallahi bul waat day gay barkaati démb la ñëw ndeysaan bi mu ñëwee fii la njëkk a ñëw fii Angleterre pour moom bu ñëwee na ma fa fekk ma wan ko maam ndeysaan barke yonent bi nga xam ni baax rek am solo Gambien loo wax how are you mun ta ñàkk I'm fine, thank you. what is your name waay FJ. where you from to London Edinburgh. you like Mame Ndiaye Of course, why not? waay Samba yee nee na moom dafa bëgg Mame Ndiaye wax ko ci anglais ma tekki ko ci olof dëgg yi am fit You know what Edinburgh is? nee na moom anglais Okay, guys, I'm actually from London. nee na moom dafa bëgg Mame Ndiaye Savon From Edinburgh, we got a fan. nee na bëgg gim ko bëgg moo tax mu bàyyi léppam ñëw We got a fan group. ndax nee na Mame Ndiaye Savon dafa baax Mame Ndiaye nee na ma xaaral balaa yegg ci ma baax Dëgg la. nee na Mame Ndiaye dafa am fans club Angleterre fan si kër groupe Mame Ndiaye Angleterre dëgg la Yeah, we actually came here to say hi to Mom on behalf of the fan group from Edinburgh. nee na bëgg gi ñu bëgg maam dafa jéggi dayoo Love her so much. nee na dañ ko bëgg love so much mooy dama ko bëgg te yàlla rek tax We want to have to do a wee video for the fans in London. sama rakk ji ñëw na man lay wër
bëgg série ba neex ana jëf mbay ngay kontaan naa loo wax posal est-ce que gis nga am jëkkër ni mu neexee dama jaaxle ah naka dama doon mer rek la ilaha illallah man dama doon mer rek di dàq sama employé lu ma waay wax ma mer maam naka am naa jëkkër maam musuma am jëkkër maa ngi soog a am jëkkër musuma am jëkkër maa ngi soog a am jëkkër wuy ma li ma la waxoon yaa 2 ans ci ginnaaw waaw kenn du yow sama mag barki ji yéen yaa ma ko digaloon barki yéen yaa ma ne sëyal ak xale bi ma ne la ndey baax na nga ne ma maam ma ne la nga ne ma xam naa li ma la wax waaye kenn du yow sama mag ji tubaarkàlla sëy papa ji ne yow sëy rek ngay def yow koo digal mu sëy ndax sëy bii yaa ko njëkk a gis ne ma maam ma ne la nga ne ma dugal ci sëy bi ma ne la ndey damaa ragal nga ne ma looy ragal lu jël di ragal géej lu doo ci ndox mi màggee ci ndox mi lu jël di ragal géej tubaarkàlla macha allah sëy bi nag dama koy sëy normalement waaw dama koy sëy normalement xale la xale bu jekk rek la xale bu jongoma rek la tubaarkàlla macha allah lu may ragal ngay sëy waay ngay sëy ak añoo 12 kilos añoo 12 kilos foofu daal di toj réew mi daal di yëngu bànneex bànneex ana bànneex day liggéey bànneex ñëwal réew mi daanu na ndey gay barke Alaaji Fallu Mbàkke wàcc leen ci super yi màcc leen rosa yi waaw fii la mbir mi fii la wàcc leen fii Massa Seng laa jël indi ko fii Massa Seng kaay ma wax leen biñ ma fay jëlee bu metti lañ ma fa jëlee barke Alaaji Fallu Mbàkke moo tax lu nit gëm Lama Njaay ngi installé de Lama Njaay ngi installé Lama Njaay ngi installé yàlla teral la Lama na ngi yàlla installé teral la ma ñëw waaw préparé leen Lama Njaay ngi ñëw Lama Njaay ngi ñëw rukk fii ba mu nooy yeex a daanu bi damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu yeex a daanu bi séréer bi daf maa woo ni ma Sacha insister ci yeex a daanu bi ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes 16h laa commencé di sëy ak sama jabar 16h ba 22h mënumaa daanu ndax sunguf si nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace nee naa la néew kàttan ngóor a kese moo ko tax a jóg yokkul leneen am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor mais bii ngóor a kese moo ko da jox tax a jóg sëy 30 minutes 40